waxoo ca kenn ku dul yàlla. astaghfirullah. waxoo ca kenn ku dul yàlla. mu ne yow mi koy wax waxoo kenn ku dul yàlla rek. yow yàlla daal. mu ne yow yàlla daal. dàq naa tilim naa. dàq naa tilim naa. bari naay bàkkaar. bari naay bàkkaar. ñëw naa. bëgg sangu. bëgg a fóot. jaare ko. ci sa tur wu sell wii. nga xam ni tur woowu mooy sa turu jëmm dëgg-dëgg gi. beneen tur wudul woow yi. mu ne bépp tur bu dul tur woowu de. aw melo la. aw melokaan la waaye du moom. waaye turu jëmm ji dëgg-dëgg moo di Allah. waaye nag turu jëmm ji dëgg moo di Allah mooy ismu zaati. mu ne nga yow mii de nga def ko ne mooy astaghfirullah. mu ne bu dee werd bi nga xam ne mooy allawazim bi ngay taxoo nga def ko téeméeri yoon ma ngi leen di wax charte lazim ñu déglu ko bu baax. mu ne boo jógee ci astaghfirullah fooy dal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi muy salaatul Fatiha. mu ne tabaarakallahu. mu ne toog nga. ba nga matalee téeméeri. gannaaw ba nga matalee téeméeri astaghfirullah. ci misaal toog nga nag. ci saal bi nga xam ni ci lañ la war a woowee ngir nga xaar ki lay woo. ñu ne la mën nga yegsi. ñu ne la agsi nga bon ñëwal. waaye fii nga jëm de. kenn dootu fi tudd kenn. yàlla rek lañ ciy tudd. nga teg ci laa ilaha illa allah. laa ilaha déet benn buur di jaamu wala ñàkk daa jaamu di lore wala muy jëriñe illa allah ndare yàlla. muy taalluq. ak taxalluq. ak taxalluq. ak taxaquq. waaw taalluq taxalluq. waaw sëñ bi nga ci olof tuuti taalluq mooy sa xol a namm yàlla. mu ne yow mi nga xam ne yaa ngi tudd yàlla sa xol ci boppam moo namm yàlla. Sëriñ Babacar Mansour mooy wax ni. mu ne sëñ Bay Mansour si mooy wax ni. ku dara yitteelu lu dul bëgg a dem. képp koo xam ni dara yitteelu la lu dul da nga bëgg a jóg ngir dem. te amuloo kàttanu dem. te amuloo kàttan ngir dem. xamuloo yoon. te yow miy bëgg a dem xamuloo yoon. yàlla baaxale ngëlëmte loolu. yàlla baaxale ngëlëmte loolu nga yore. nga génn ca. nga xëy génn ci ngëlëmte loolu. ci gis ku am kàttan. nga dajee koo xam ne am na kàttan. xam na fa mu jëm. ka am kàttan bokk na ca xam na fa mu jëm. te am na lu ko yóbbu. te am na lu ko yóbbu. sëñ Babacar Mansour dafa wax ne da ngay jël sa lépp rek lonk ko ci moom. mu ne yow mii bëgg a dem bul sonn gis nga koo xam ne am na kàttan xam na fa mu jëm xam na fa nga bëgg a jëm da ngay jël sa lépp rek nga jox ko topp ko. mooy taalluq. soo defee taalluq. mu ne bu fekkee taalluq ñëw na. nga def taxalluq. mu ne nag def na taxalluq. nga jéem a abbu jikko ya. mu ne jikko ya nag nga jéem ko abb ngir àndandoo ba neex. yàlla moo di alkarimu. yàlla nee na moom mooy aji tedd mooy alkarim. nga jéem a tedd. mu ne yow mii nga xam ne da nga bëgg a dem maa ngi lay dénk na nga jéem a tedd. ci sa jëflanteeg sa bopp yow. mu ne tedd ba na nga ko dalee ci sa bopp sa jëflanteeg sa bopp. mu wóor la ne sa jëmm ji moomuloo. mu ne de mu ngi lay wóor ne yow mii sa jëmm ji bu doon yow kenn doo taxaw bay jëflanteeg kenn. mënoo dem nag bàyyi ko. waaye nag sa jëmm ngi nii taxaw da nga war a dem ànd ak sa jëmm. te doo jëmm ji. te yow mii sa bopp sax doo jëmm ji. jëmm ji ay outil la yu ñu la yóbbale. mu ne jëmm ji sax ay outil la yoo xam ne yàllaa la ko jox yóbbale la ko. waaye sa xaqiqa bi tax ñu di la tudd naan la diw. mu ne ngay wuyu di jëf moo di roox bi. waaye sa dëgg li nekk ci sa biir jëmm ji da nga xam ne moom lañ la war a tuddee ba nga mën a nekk nit ma ngi nekk ci sa biir te gisoo ko te ma ngi ànd ak yow. nit su taxawee. mu ne jëmm nit bu taxawee. loo làmb ci yaramam rek am na tur. mu ne lépp loo teg sa loxo teg tudd ko am na tur. soo làmbee li leen ñu ne loxo. mu ne nga yëkkati làmb ne lii lan la ñu ne loxo la. lii lan la ñu ne bopp. ñu ne lii lan la nu mu tudd ñu ne bopp. lii lan la ñu ne tànk. ñu ne lii lan mu ne tànk. gémmiñ. nopp. bët. lépp bët. loolu laaj doo daj rek. lépp loo daj ci cëri nit am na tur. nekk sa bopp ñu ne kawar. ba ci li nga xam ni sax na ci sa digg bopp ñu tuddee ko karaw. waaw kon yow ana nga. mu ne kon bu fekkee ni loolu laal am na tur yow ana nga. kooku kon ay outil yu la yàlla. mu ne kon de ma ngi lay xamal ni loolu nga yore yëpp ay outil la yoo xam ne yàlla la soob mu jox la ko. tànk yi dafa ne dee ci dox. tànk yi de jox na la ko waaye daf la ci digal nga dox. waaye inna allaha yamurukum an tuaddu al amanati ila ahliha wal amanatu kulluha. mu ne loolu yëpp nga xam ni cër yooyu yëpp yàlla jox la ko nag ay ndénkaane la.
wala budda min yawmin turaddul wadaa'i'u. waaye nag bisa ngi ñëw de ka la ko dénkoon dana njënkaane yi dana dellu ci moom inna samaa wa basara. waaw tànk yi. dee ci dox yiw. mu ne mi ngi la ciy dénk yow yàlla nee na bu dox ci yiw dama la ko dénk. bët yi. dee ci xool yiw. na nga ciy xool yiw. bu ci xool lu lay looy fàggoo bàkkaar. bul ci xool mukk loo xam ne da nga ciy fàggoo bàkkaar. làmmiñ wi wax ci luy defar. làmmiñ wi na nga ciy wax luy defar. te bul wax luy yàq. te bul wax mukk luy yàq. ak lépp rek bët yeeg tànk yeeg yëpp waaye tey moom xam naa shérif bi ñu xool alhamdulilah si. waaw su ko defee. mu ne kon bu ko defee. nga jikko woo ko. mu ngi yooyu nga jikko woo ko. nekk kariman. nekk ku tedd. nekk rahiman. nekk ku bari yërmande. karim la raufur rahim waaw mu ne waaw inna allah bi naasi la raufur rahim. yàlla ku yërëm nit ñi la. mu ne yàlla ci boppam day ku yërëm mi la. ku yërëm nit ñi la. yonent bi itam bil mu'minina raufun rahim. yonent bi ku yërëme la ku ñeewante la. sifata ar rahmati wa rafati. mu ne njëggal ak yërmande yi. ni ko yàlla laate ci boppam la ko laate ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne noonu ko yàlla jëlee teg ko ci boppam noonu la ko yëkkatee teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi daan na wax ne taxallaqu bi axlaaqillah. yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne na ngeen jikkoo yàlla. dugg nga ci léegi. ci taxalluq bi. mu ne jikko yooyu nga xam ni moom lay doon wax jikko yooyu ngeen jikkoo ko yéen nit ñi. kon boog taalluq passé na taxalluq passé. mu ne nga dem nag ci taxaqquq. génnee na taalluq génnee taxaqquq léegi ma ngi ci taxaqquq. mu ne nag martaba bi nga xam ne moom la nit ki war a jóg ginnaaw bi mu jógee astaghfirullah ba ñëw ci salaatul fatiha. muy ba tey rek. mu ne ba tey rek. ak taxalli. mu ne ngeen jikkoo. taxalli. summiku. waaw ngeen summeeku nag. ba seet ci astaghfirullah. ginnaaw ba nga xamee ni def nga astaghfirullah. téeméer ba. set nga wecc. taxalli. mu ne nag léegi ak nga taxalli. nga sol nag. ban mbubb gën a rafet. ban mbubb nga war a gën a sol bu gën a rafet gannaaw bi nga jógee ci astaghfirullah. te mooy mbubbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te mooy mbubbu allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. sol nga ko. mu ne nag sol nga mbubb ma. tajalli daal di ñëw. daal di ngay dugg tajalli. waaw. taxalli. mu ne taxalli la woon. taxalli. summa tajalli. nga gis nag. mu ne nag nga gis nag. ay loo. di nekk nag. di nekk nag. ci jawharatul kamal. ci jawharatul kamal. fi madhi sayyid rijal. fi madhi sayyidir rijali. sallallahu alayhi wa sallam. allahu nuuru samawati la indi. waaw mu ne jawharul kamal daal. allahu ak nuur. allahu yàlla ak nuuru. ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la indi. mu ne allahumma salli wa sallim. mu ne nga jël sa baaraam nga bank ma ngi compter allahumma salli. ci loxo bi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati al hayati bi markaz al fuhul ma'i wan nuuri. ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب النور في توبات والأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق ربا الباقي لا استعد ظل الأرباح الماليات لكل متعرض من البحور والأواني والنور كاللامع الذي ما لا تجيه كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم يدلوك مدلوك اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين معرفة صلاتك تامل لكم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق التنزيل عن الإفاضة منك إليك إحاطة النور المنتظم صلى الله عليه وعلى آله وسلم تعرفون bi ay waaw da ngay alterner ci diggante bi waaw diggante nuur bo da ngay alterner da ngay jóge fii dem fii jóge fii dem fële rek kon boog liggéey bi sotti na mu ne mu ngi nuyu suñu mbokk jigéen ñu baax ñii di leen ziyaara bu baax a baax di leen bëggee bu baax a baax jërë ngeen jëf seen jotaay bii mu ngi leen di xamal ni du neen mukk xuppe baax na. mu ne nag xuppe baax na. léeg-léeg. waaye bëgg la it baax na. bashiril mu'minin. mu ne na nga bëggal jullit yi gëm. min allahi fadlan kabira. ndax nekk na ci yàlla ay ngëneel yu mag a mag lool. waxuñu ko pour kenn tëdd. mu ne déedéet waxuñu loolu pour nit ñi tëdd rek di nelaw. waaye ku ca dëgër law ku ko deful cëslaay. mu ne loolu de duñ ko wax ngir nit ki def ko cëslaay.